ay Pape ginnaaw bi nga xamante ni association taxawu ñu wéré di ànd ak cas urgent ñëw fii ci sa gox bi taxawu jëmm ji nga xamante ni laataa ñu koy toppatoo melokaan wu jéggi dayoo la meloon waaye bi ñu ko toppatoowee ba léegi wax dëgg yàlla xol sedd daa mel ni ñi nga xamante ni ñooy dëkkandoo yi am nañ ci mbégte yow mi nga xamante ni yow lañ fi fekk si nga bokk ci association taxawu ñu wéré di tey jii sa mbébét doonoon indil ko ay beeke ndax ni muy doxee métti na nga am ci moom yërmande ba tax ñu utal ko ay beeke tey jii loolu lan la def. waaw Baye Pape li may wax toujours ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ndaxte man li ma ko fi fekkee xaw ma woon ne moom handicap la keroog bi ngeen ko sangee ba defar ko te wax maa ne handicap la ci laay doog a xam ne handicap la léegi nag man sama rêve yëpp moo doon utal ko ay beeke yoo xam ne dina mën a déplacé wu léegi yow nga jékki-jékki rek mel ni li nekk sama xel da nga ko xam ne ma Baye Pape ñun de yor nañ fi ay beeke sa waajooju dañ ko bëggoon indil ay beeke mu doon mbégte moo xam ne ak fierté ak xol bu sedd boo xam ne parce que lu ma naroon def la parce que liggéey bi ku ci nekk foo nekk gox ba nga nekk yaa fay représenté association waaw ñun nag ñi ñooñu ñoom waaw jaamu yàlla ci jaamu bi loolu rek ñu ñoom fayeekuwuñ ci utuñu ci lenn ndax suñu alal la ñuy jël di ko ci def ñu ne bu ko dara jotoon ñooy jël suñuy propre engagement dem faj ko ba mu wér delloo si waat waaw ñuy ñaan nag yàlla nu yàlla may fu ñu leen def loolu mooy suñu mbébét ba bu ñu leen defaratee dootu ñu leen bàyyi ci mbedd mi ñun loolu lañ bëgg fu ñu leen def ba dootu ñu nekk ci mbedd mi ñun daal suñu objectif mooy Sénégal zéro malade mental. waaw mbégte la ak contentement rek mooy ni ko sunu Baye Pape Faye waxee waaw zéro malade mental mooy sunu mbëbët waaw ndax lii dafa neex si xol ba fekk ku mënulul boppam dara ngay jaayante ngir jëm yàlla te yàlla rek tax li ñuy wut nag li ñuy def wutuñu si dërëm ngërmande yàlla képp lañ ciy sàkku ndax fa la ñu jëm kat dund gu dul jeex la de bu dee àjjana la du jeex bu dee safara la du jeex te loo ko yóbbu ci lu baax boo demee àjjana di nga ne yàlla delloo ma liggéeyaat ndax du doy kon jaamu yàlla ci jaamam ñi rek te yàlla rek tax. C'est ça. Mon ami, qu'est-ce que tu dis? Je dis merci beaucoup. Tu es très content? Oui. Tu peux marcher avec? Oui. Oui, on est très content, nous aussi. Doof du doof def la def ci moom wareef la bul ko daw ko beddi ko ci ñun la bokk xoolal nim delke ñun ñoo ko bokk jàppal ni sa baab te war la dafa waab warul du lekk du naan du am fa mi fanaan gëstu leen ko ci mbedd mi gëstu leen ko si sedd bi nga gis mbedd mi di ko xoolee bëtu dof bi dafal ci moom yërmande ku ko yërëm yàlla gërëm dafal ci moom yërmande baay waslu ci àq moom dundam dafa wéet nañ ko